asalaamaaleykum sama mbokki taalibe yi murid yi maa ngi leen di jégalu baax man Abou Madiyana ci gaaw a dellu si gi wax ji may waaj a wax nag wax ju gàtt gàtt lay doon bu soobee yàlla waaye ñun ñi nga xam ne ay dongal la ba noppi di ay jëwriñ yoo xam ne sëñ bi nun def jëwriñ nu war a taq ci sëriñ yi mbàkk mbàkk yi ñett gaw tool bi ni mu waree maa ngi dikk di waxtaan ak yéen tuuti loo xam ne noo ko seq te war na no képp koo xam ne am na foo féete sëñ bi rek ci wàllu yar ci wàllu tërbiya wala jàngale alxuraan wala doon yilimaan wala nekk kuy bayaan ci jumaa yi wala président daayira bu mbooloo di diglu wala koo xam ne bi daal am na mbooloo moo xam ne bii sa kàddu bàyyi nañ ko xel ba ci ñi nga xam ne chef yi rajo la ñoom rajo local yii rek yi nekk ci département bi yéen ñëpp lii may waaj a wax noo ko bokk dama bëgg daal ñu bokk fàttale ko ne li ñuy wax alxaswatul fikriya noonu lislaam yi dañ cee toll waxtu wu ne di xool li méngoog nu ñu nuy yàqale ñuy indi microbe bu maaseeg loola danañ ko def ci xalaat danañ ko def ci féewale ay bokk danañ ko def ci mel ni dañ laa bëgg a jàppale fekk dañ laa bëgg a yàqal danañ ko def ci ñaar ñu yem di lenn ñu tafu ca kenn ka di ko may doole ngir ka ca des mer xemam lee kee tamit xeewe ko kee loolu lépp danañ ko def loolu nag mënu su ko waxtaane benn bis mbaa ñaar di xam fi waxtu wi toll ku la yemin xóo fii seen ñu di ko bàyyi xel xam ni ñoom duñ tàyyi te lañu yàq ba noppi moom ma nga ñu téye waxtu wu nekk itam mën na ñàkk milliard par bis ngir yàq élément bu am njëriñ ci lislaam ndax élément bu am njëriñ ci lislaam buñ ko xasee yàq ña ko doyloo woon ñëpp ci xalaat wala ñu féete ko ginnaaw wala ñu di dongaam dañuy yàq wala ànd ak moom ca loola lii may wax itam waxi suñu borom la waaye damaa mës a toog ci Murtala waxal ko boppam ma dégg ba mu njëkkee ñëw xel koom yenn si fa ci ndigalu Sëñ Saliou man ak moom ak sëñ Amsatu Daarul Muxti ak sëñ Mamor Pakala ñoo bokkan toog sëñ ma Amsatu di ko laaj tukki bi Amsatu Daaru mu ne ko wa ahida lahum mastata'tum min quwwa bu ko suñu borom waxee wet gu nekk la maanaam jullit bu nekk wet ga nga ca mën dara rek loola mooy al istihdaad min quwwa léegi nag loolu nii buñ toogee benn barab rek naa yàlla noppi naag guney tey yi nangam ñoom dañuy gën a foogu li ñuy def ma bëggan ñu xam ne man du yàgg ba may dara waaw du yàgg ba may dara lu ma wax itam ak lay bi rek laa si jublu ak bëgg sëñ bi xam ni doon mën noo seereel ni noo ngi jëm de doonte mënuñu it noo ngi jëm waaye li mu terale ci barke ci ñi ma wax ñëpp nga xam ne kenn ku ci ne am na ñu lay diglu ñu ne cel rek bu ñu waxee ñu naan sëriñ si nangam loolu du su warugar ku ne tàmbalee ko ci ñi lay nuyu di la saare di leen yee ci ak taalibe bi di leen xéerit ci ñuy yee seen njaboot ci ak taalibe bi donga yi nga yor nga di leen ci yee donga yi nga xam ne dañuy dellu saat ci yow at mën nañu ñëw di la saare ak boo wootee ñu ñëw wuy si la nga fexe bay am ak ñoom communication ci waxtu wu ne ñu xam yëngu jamono ji ni lu mu yàgg-yàgg bu yëngoot ci dal lay mujj te lu mu la yàqal bu dalee dootoo ko jot di leen ko leeral it ci waxi wolof yu leer yoo xam ni danañ ko mën a xam ci seetu bu yomb a xam itam ni waxtu wu nekk Sëñ Tuubaa di liggéey loo teg ko ci suñu kanam gërëmanteeg moom mooy suñu gërëmanteeg Sëñ Tuubaa ngërëmam ci noonu mooy ngërëmam Sëñ Tuubaa ci noonu wax naa fi ba tey ne Sëñ Tuubaa moom du dil si dañuy boolee ku nit rek te ñoom ñuy booleel waxtu wu ne li nu lënkale ak ñoom ñu ngi koy fàttali mooy diine lislaam ji ak taalibe boole jub ak tegu ci yoon ak yaru ak nangoo liggéey ak bañ a wéeru ci kenn ak doyloo saw ñaq ci xalaalan tayyiban nu mu toll doy la ak boole suñu bopp ka war a jiitu ko ci war a topp ci loolu waxtu wu ne war nañ koy leeral nit ñi ba ñu xam ne looloo na booleeg Sëñ Tuubaa moo fi bàyyi woon Sëñ Tuubaa ci lan womat moom lay séntu ci noonu yomal xiyam
ci kaw loolu it war nañ leen di leeral ni leen politique bii nga xam ne nit ñaa ngi ciy yëngu ba bëgg ceet yàq suñu bokk yàq si suñu taalibe di ci attaqué sëriñ si kenn ku ne di wax lu ko soob pexam seytaane la mu métti moo xam ne bii kenn ku ne mën nga koo xool xam ko xool gi xam ko mu ngi tàmbalee ko ci Lamine Gueye ak Senghor bañ ko tàmbalee ba bisu tey bii nga xam ne romb na juróom benn fukki at benn kuréel boo xam ne ña ànd ak yow loola ma junniy nit tekki nañ ca tekki gu mat sëkk goo xam ne ànd ak yow leen may loola amut ci politiciens yi du ci président yi du ci ay seeni anniversaire waxtu wu ne lu coow li bari ñañ ca nomee ak ñi leen doon dagu la ñuy am ca lay yem te ci gën a bari du ànd ak barke ñàkk ànd ak yeeg barke yomb naa xam mooy la dalee ca Lamine ba bisu tey bii dëkk bu mat fanweeri kër boo xam ne bii benn politicien moo ko rëdd ci Sénégal amul jàkka ju mat téeméeri million yoo xam ne bii benn président ko def ci Sénégal amul yenn tool yu juróomi junniy nit mën a dajaloo di fa liggéey di ca am tedd nga amul benn entreprise boo xam ne bii ay politiciens yu tedd ñoo dajaloo créé ko mat juróom-ñaar fukki nit taxawal ko di ca liggéeyal dara ci Sénégal ñetti junni emploi di ca xëy amul li ñu am lépp ñu ngi def ci banque yi ku jeexal dem bitim réew wut fa foofa ne ku retraité wala mënatoo seet fu la neex ci Sénégal nga ne fa dootu am soxla ci nit ñi loolu nag buñ leen ko wonee ci seetu bii ma wax ba àggal danañ xam ne kon loola moom bëriwul njëriñ te daray àllaaxira moom ñëwu ci kenn du diiru jëm ci politique ngir àllaaxira maa mosuma koo gis moom ñii nga xam ne ñoo nekkan ci doy loo xalaalan tayyiban lépp lu baax ci Sénégal 90% yëpp ñoo ko fi indi yomb naa xam murit gii ma bokk boo doon wañ ñi dëkk yee xam ne murite ko sos nga xam ne suufus kese am na akub gor romb na junniy dëkk romb na ko ci Sénégal lemp bi loolaa ca ne transport bi loolaa ca ne développement mbayum gerte wala dugub loolaa ca ne transport bi loolaa ca ne lool ci topp te mu nekk secteur privé boo xam ne état moomu ko société bitim réew moomu ko ay naar moomu ko doomu Sénégal ko liggéey mu ne ko doom juróomi téeméeri million mën caa bàyyi ko loo ci topp ku lislaam yar ko moo ko fi indi ku lislaam yar moo ko fi indi kër gu sotti ci leet amul ñaar téeméeri million fa mu dëkk ci biir te seen wala du nekkul ay locataire te suufu kese la woon borom fondement ko loo ci topp dongab daaraa ko def képp ku dul dongab daara l'islam yar la fonctionnaire rek ngay mën a doon mbaa nga torox wala nga nekk politicien di fa bukki suule bukki di diggee loolu def loo gëmu di wor di trian bis bi sax nga ne naa fexe ba bis bi jàll sama yoon teel loolu dafa mat di leeral njaboot gi bañ di ko xam jar ba xam ne lora nga ne njariñ a ngi nii dañoo nuru leer daal nurul teew mën a fab bi nit waaye saxut kasaraabin bi xaatin yéen si Ousmane maan xatta sa jaay wala muy du seen léegi nag loolu dafa di ko yeggone yi dafa baax gannaaw loolu ruur mii nga xam ne bii noonu lislaam yi ñi ngi nu koy ruur maa ngi ñaan ñu bàyyiwaat ko xel bu baax di ko fàttali ñi def ay bayaan ak i conférence ak i waxtaankat ak ñu mbooloo yi gaw ñu xam ne Tuubaa gi képp mooy dëkkub lislaam dëgg boo xam ne xam nañ ne lislaam lañ fiy dund amul ci pays adduna yi mboolem noonu lislaam yi Tuubaa gi rek mooy secret bi nga xam ni jàpp nañ ni ñu wuñ koo toj xam nañ ni borom posté nga fi xam nañ ni ñi fi dëkk seen lislaam ji jërale leen dee ba jeex tàkk seenu mànkoo nekk benn loxo itam amul waxtu amul ku leen di nos saa bu sëñ bi ne ayca ku ne jekk nga ki doon waaj a ngénte da koy bàyyi ki doon waaj a rob ndeyam da koy bàyyi ki doon waaj a rob baayam da koy bàyyi ki nekk hôpital danaa nañ ma dimbali baa dem loolu xam nañ ko organisation boobu ba adduna soso ba léegi Sëñ Tuubaa rek ko am xam nañ ko bu baax ñoom noonu lislaam yi bu ngeen gisee nag bu ñu nee manifester wala ñu ne dara ñiy bay gone yi bëgg ñu dugg Touba liñ ci jublu rek mooy ñu ni la am Ndakaaru am na Touba jubluwuñ ci leneen maa leen ko wax yoon wu ne nag lañ koy jaare waaw fukki dërëm képp bu ñu dajaloo woon di ko xëccoo ci suñu diggante balaa jot di weesoo muur adduna bi seen yoon niwul nag ci magal gu riis ak li magal gu mag gi dugal ci Sénégal ci intérêt ak xam gi ñu ko xam ba ne bàyyi ko ci
xam gi ñu xam suñuy intérêt ci xeeti appuyage bi ba noppi bàyyi ko ci xam gi ñu xam li ñu am ci ay intérêt ci Sonatel am ko ci Senelec ba noppi bàyyi ko ci xam gi ñu xam ci li fiy dugg ci marchandise liñ ci war a naam ba noppi bàyyi ko ci xam gi ñu xam àq ji ñu état ameel nga xam ne bii lu mu def Ndakaaru bu dee ñeent benn kaar ba war naa ñëw Touba ndax Dakar ëppi wut Touba ñeenti kaar loolu fi mu ne xam nañ ko noonu bàyyi gañ ko ci bàyyi day fekk ni adduna ba wu fi woon suñu tuwaaye nekku ci woon nekkuloowu ci kenn waaye du réeri ko loolu lépp ñoom duñ ko wax baax gi nekk ci moro yi duñ ko wax taxawee gi sëriñ si taxawee daara yi duñ ko wax li ñuy bay duñ ko wax ni ñuy dundale seen i donga duñ ko wax ni ñuy jënd ay ordonnance duñ ko wax fi ñu jëlee Sénégal duñ ko wax duñ góorgóorlu daal leesu bëgg a woon taalibe yi ne seen sëriñ si damay feebal koo fi dégg mu naa maam Abdou Aziz ñëwaatan waxu ko ngir dara lu weesu bëgg a wane ni ñett tooga jotaay yëpp maam Abdou Aziz mutuñu maam Abdou Aziz koo dégg naa bu seen blaat jël si woon waxu ko ngir yëkkati seen blaat waxu ko ngir def ko référence da koo wax rek ngir bëgg a wane ni sëriñ sii fi toog jotaay yëpp Sëriñ Tuubaa doxul ñu seen blaat duñ ko doxee loolu dong lañ bëgg a wax gone yi seen blaat lam fi nekke woon dong la fi si Muntaxa mi nekke ci la Alaaji Baare nekkan ci la Sëriñ Cheikh Mati lay nekkan ci la Sëriñ Buxaari nekk ci la Sëriñ Muntaxa ne weesu wut wax taalibe yi li ñu war a ne ñu ne ci ak aar dëkk bi li des ci réew mi dañ ci doon kell li des ci dëkk bi dañu ci doon kell 88 li muy rëy séem la du wax ci benn baat état d'urgence lu ne am na fi 92 xaw ma 13 bi ñuy rey maître Babacar Sy Kéba Mbaye di bàyyi fa la fekk Sëriñ Saliou benn baat la ci waxut Ablaye Wade ma doon góorgóorlu la guerre de la faim ba si Sëriñ Saliou yónnee da ko ne li ma l'islam ci boole yow kat ci laa lay wax mooy loolu ngay def l'islam nangu ko la ca des waxu ca benn baat néew ko yëngalal néew ko dalal néew ko boo ci génnee nekkal ci lii néew ko boo ci génnee nekkal ca laa waaw sëñ bi amul benn waxtu bu mu fàttewul li ñu war a ne mustaam waxtu wala mi ngi fàttali li ñu war a ne li ñu war a ne nag moo nu booleeg moom Sëñ Saliou Mbacké dafa waxaat ni l'islam boole ma ko kii addina boole ma ko sama liggéey xam naa ko nag bu baax a baax ndax ku jublu addina ak alaxira ngay wax waaye addina boole ma ko sama liggéey loolu la waxan daal nag ni fii laa ne ku ma fi weesu jàll xamal ni fii laa ne ku topp sama gannaaw xamal ni fii laa ne waaw kon kay ñii di wax dañoo suñu Muntaxa rek suñu sëriñ sii nag nga xam ne dañoo jàpp ni sëñ bi daa matul wala daa war a génn ni état bi da ngay def nii wala opposant bi da ngay def nii ñaar ñuy wujj di xëccoo loo xam ne bi xamoo ca dara mënoo caa wax sëñ bi wax lu baax la man tamit koy def wax na fii ni bakkan bu rot lu ko nit jënd jëlu ko ndax ku rey bakkan da tey ko dem sawar rek koy faj wax na ko ba tey wax na ba tey ni ma àddina ma ma ca noppee yàgg na moom si Muntaxa bi wax na ko ba tey dëkk bi moom ak yoon wi ak sàkk sarax ak jàng ay kamil ak sikkar ak jubal taalibe yi musi si jóg waaw léegi dañoo jàpp nag ne day bàyyi li ko bàyyi maam di def loolu di ko ca séntu tabbi ki loo xam ne xamu ca dara waaw ñaari ñuy xëccoo loo xam ne bii ñoom ñaari ñëpp koo ca ne bàyyil du baax ah ma dikkee nag maa nga xam ne da koy diglu ba nga ko ne bàyyil bana wax na fii ni man bu ma doon ku ma ci doon diglu dama la naa bàyyi ña nga xam nag ne mun leen a tax a bàyyi la ñu ne munut lu weesu bu ñu ñëwee mun leen yéene ko seq dama leen waxtaan ba xam fu ngeen di mujj waaw kon ñiy politique dañoo war a yem seen politique bii xam ne sequñoo ak Sëñ Tuubaa politique Sëñ Tuubaa ba mu fiy nekk itam diggéewul wala kenn àndal ak bële sax àndal ak ngalano Cheikh Moustapha déggu ko kenn déggu ko diw la ñuy jàppale nag sëriñ bu ne sañ na ko doomu Sëñ Tuubaa yi daan nañ ko def waaye ñoom booba itam muy siim lan muy Alaaji Fallu yoonu murid yëpp technologie dafa amut xuloo amut xeex amut kuy jàpp ka bàyyi amut kuy dem ci benn sëriñ amut Abdou Diouf mii dem na ba Sëñ Saaliwu doon xalifa mu dooroon yoog moom musta ñëw Tuubaa àgg fa musta ñëw Tuubaa àgg kër Sëñ Suwaybu yaa deen la ko gisee mooy bi muy jàll si yéem laat ak bi muy jàll si Sëñ Abdou Khadir loolee nag moo tax kaddu gi mën a nekk genn goo xam ne sëñ bi buy yëkkati kaddoom dana dajale analyse ba xam lan moo ci njëriñu Sénégal ak taalibe yi mu yëkkati ko teg ko si suñu loxo ñu ànd dem léegi cekk nit ku ne yaa ngi dem wëri koo àndal ak ku lay dig loo xam ne bii boo soo loolu jot sëñ bi du ko yëg boo ko ñàkkee sëñ bi du ko yëg ñu jàpp nag ni ginnaaw kenn ku nekk da ngay doxal sa bopp sa taalibe nga wut foo ko yemale seet koo koy seqal ñu jàpp nag ne dañuy fab sëñ bi def ko benn matériel boo xam ne bii ku am lu la naqar ni daa war a wax tey jii bu ñu doon na wax ku mu wax lu la arrangé wul nga dal ci kaw waa léegi opposant bi ak kii bi mën nañoo fexe ba sëñ bi arbitre ni leen ni état bi bàyyil opposant bi seen xolam sedd wala man la opposant bi bàyyil seen xol sedd
comme ci bàyyiloo say minita lànk waaw léegi nag ni mu def nii moom ku ko ci gërëm yaa xam am na ci ngërëmul maamam ku ko ci wedd yaa xam am na ci ngërëmul maamam nag li ngërëmum wutul suñu ngërëm wala dina ko isaa rayta ma laa ko soxtu man loo wax sayta fa la si wax ne que rel xalq isaa lam tur ma laa ko fay an salisa loolu waxi Sëñ Tuubaa la nit ki li tax yàlla sàkk ko ci la war a góorgóorlu li yoonam newut mënu caa góorgóorlu ba am ca ndam loolu nañ ko xam nañ góorgóorluwaat bu baax yee gone yi bu baax xam ni xabtal gii ñu leen di xabtal ci naa bu ngeen yëngalee Tuubaa sëñ bi wax mënut a tax sëñ bi waxtu mënut a wax attaque yi ñu bëgg Baay Faal yi jaamaarloog nit ñi ñu naa Baay Faal yi ak nit ñaa ngay xeex du am police yi tooñ nañ ñoo tooñ sëñ bi ñoo tooñ Baay Faal yi ñoo tooñ donga yi nit ñi xëyuñu woon di manifester Touba ci àjjuma ji gontu ñu def ko Mbàkke lañ doon defee la ñuy def ba seen ñibbi jot buñ leen bàyyi woon ak Baay Faal yi ñoom nañuy ñabalanteeg ñoom bañ ni si wu dem ñibbi tëri ndànk du am ñoom ña fa taal ay lacrymogène ba nit ñi attanuñ ko fenn fa nit daw jëm fa ñooma loolu mooy dëkk bi ci boppam la ñu war a dugg sëñ bi dénku leen dëkk bi ñoom autorité bi seen yoon néew si nañ toog diglu ba sëñ bi ñu leen defal leen ma nangam bu ñu pay dem ba àddina tukki loola yam lacrymogène yi waruñu ko fay taal ndax sëñ bi digle wu ko Baay Faal yi néewu leen kaay leen wala loolu dégguñu fi xeex dégguñu fi xuloo buñ doon manifester it sëñ bi koy tere ci coobareem wala mu tere loo ko Baay Faal yi wala mu ni diw demal wax ak ñoom waaye ñoom bu bañ accès fi nga xam ne fi la Tuubaa digaloo Mbàkke lañu war a dëpp léegi daf ñu wàcc ko ci loxol bërëm dëkk bi ba moom lañ ciy laaj dara kenn gën a leen a tooñ ku am looy wax leen ni leen amuñu droit dugg ci biir dëkk bi di fi manifester waaw maanaam di fi àtte ñuy manifester sañuñu ko dara lañ fi sañu lu weesu toog bañ woo leen ci ndigalul sëñ bi fu baat ba jeexee ñu ne mot dellu ci la nga xam ne bi état ko yilif rëbëjee googu ñu bëgg nag dëkk bi rëbëjoo ngir sëñ bi wax bañ def ko occasion jaarake naan sëñ bi ñu jox ndigal sëñ bi lim leen digal te ñorul leen defuñu ko du opposant du état kenn ku ci ne dangay ñabaloo sëñ bi waaye lu teegee ni lu mu la wax nga def ndax dajale woon na leen te Masaalikul Jinaan ni leen andi leen te déggoo bu ñu ko defal ni mu waree kon duñ jëkki ba nga ni sii mu mel ni seenu déggoo daa des seen addina ji moo leen ñor ak taalibe bi ñorul leen sëñ bi lañ bëgg a mubboo ba fop taalibe yi tey leen ci kaw sëñ bi wala ñoom liñ bëgg loolu du am taalibe yii nag ñoo war a yeewoo ci loolu buñ leen wootee ci manifestation ñoo xam fi ñuy jëm buñ dajeetee ak Baay Faal yi ñu fexe ba jubóog ñoom xam ne ñoo bokk lu ñuy def Baay Faal yi nëtuñu kenn li ñuy def dañ leen ko digal ku ci doxate ba dajee ak ñoom maslaal ak ñoom bu kenn nangooti di def loo xam ne bii day waral ñoom ñu taal fi ay lacrymogène wala leneen ñaaj dëkk bi dong lañ bëgg bañ ni la xew Mbàkke xew na Tuubaa nangami nit dee na fa te loolu amee du tax ñu teg seen dëkk bi loxo loolu du am mukk waaye rëbëjee ko ba mu mel ni rek Tuubaa dañ ko ruur sëñ bi wax obligation ñu jaare ke loola ba am ci lañ bëgg wala ñu nat ci kuñ bëgg a nat loolu lañ bëgg te loolu daal maa ngi jéggalu nag ci gaaw a jël si gi loolu nag damaa bëgg ñu taxaw temm di ci yeegone yi ndax nit ba dara xew kenn ko ne di wax itam bëriwul njëriñ bayaan yi nañ koy wax di ko leeral sëriñi daara yi di ko wax di ko leeral jàng kuréeli xasida yi di ko wax di ko leeral di ci yee jigéen ñi di ci yee gone yi di ci yee mag ñi di ci yee màggat ñi di ci yee transporteurs yi di ko waxtaane balaa dara xew ñëpp itam maase sëdd Sëñ Tuubaa ci xam ni ku nekk Ndakaar ku nekk Ndar ku nekk feneen la yem ñaaj alali jàmbur di ko yàq di ko saax-saaxee ñu di ko séen di ko tudd ab julit war na koy moytu du tax li ngay faju te loolee nga jël du faj sa soxla ndax kenn mësu koo def ba ni lii laaj a gañee bu dee lu ñuy lekk boo ko lekkee mu rees bakkaar ba da lay topp loola deñ bu def xaalis bala nga am weer du doo gis lu ca bokk nga yàqal borom te doo ko xam du la xam ba mën laa baal doo ko mën a gis ba ni ko baal ma àq mu yàq nag sa alaxira dolli ci waaw na ngeen ma jégal la na ngeen ma jégal la